jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal muy mbégte rek dalal sëñ Abdou Hakim Diakhaté fas yéene sekk ak nag moom waxtaan muy yëngu ci wàllum ñaan pajum cosaan ak aada waaye tamit di yëngu lool ci wàllum bayre ak umute sëñ Abdou Hakim maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la ziyaare. ok ñoo ngi lay fay soxna si. micro bi di la delloo nuyu bu baax di nuyu waa Dakar Live yëpp. waaw di leen ñaanal jàmm tey rafetlu teewaay bi fii. ayca sëñ Abdou Hakim fi ñuy dooree waxtaan bi mbokk yi dina ci bokk actualité politique laataa ñoo dugg ci wàllub liggéeyam sëñ Abdou Hakim gis nañu jamono ji coow li nga xamante ni jug na loolu ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw li nga xamante ni wax nañ ko ci wàllu wér-gu-yaramam ci wàllub zahir ak baatin Ousmane Sonko taggatémbe bi nga xam ne yaramam jamono ji amee na ko. waaw kay soxna si. xam naa bu fekkee li jëm ci wàllum Ousmane Sonko moom. waaw ñun sëriñ si xel mu dal rek lañ ciy amee incha allah. ndax lu ci mën a am jàmm rek moo ci mujj ndax lépp lu mën a doon sunu borom day indi ab nattoom ndax mbooleem nit ñu baax ñu fi mas a jaar te bëgg a soppi seenu askan ala kulli haal faaw am nattu di leen jàpp lii mu nekk nii nag ay nattu la te bu xoolee ca ña fi jaaroon démb xam ne ne lii ñu ko nattoogoon kon lu tuuti laa tuuti ci ay nattoom waaye incha allah ku xam Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom lay xëccool ngeen xool seeni tabian xool seeni biddiw ala kulli haal da ngay xam ne lii muy xëccoog moom coono mën na ci am waaye ci alhamdulilahi rabbil alamin rek lay mujje insha allahu rabbi. sëñ Abdou Hakim lan moo tax nga ni xel bu dal nga ci am quand même parce que gis nañu ni jamono ji sénégalais yu bëri seen xel dalatul ci Ousmane Sonko ndax dina nekk président 2024 yow nga ne sa xel dal na ci lu tax. waaw li tax ñu am ci xel mu dal. waaw ndax bu fekkee président googu ñuy wax suñu borom daf ñuy wax lu leer ci alquran nañu moom mooy tànn njiit di ko fal ko neex. mooy xulillahuma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanziul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tusillu man tasha bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. waaw kon bu fekkee di ñoo sukkandiku ci loolu ala kulli haal ñun xel mu dal rek lan mën a am ci moom. ndax mbooleem ndaw yi fi nekk nga xam ne ñoom ñooy yaakaari réew mi ëllëg moom la ñu jox bopp kon kooku mbooleem tolof tolof yu mën a nekk mënuñ koo jàppe lu ab natt boo xam ne suñu borom daf koy wàcce ci kawam ndax li mu woote moo rëy. nit nag bu fekkente ne da ngaa woote lu rëy faw suñu borom natt la ba xam lu dëgg la sa xol wala loo gëm la nii rek ci kaw. te kon lii day wane ne kon moom li nekk ci moom lu dëgg la ci moom tey li ma ko daan waxee li fii ak mi ngi dëggu ci xolam ala kulli haal ndam rek la ci am insha allahu rabbi. 2024 dina nekk président bu Sénégal Ousmane Sonko ndax gis nañu yéen sëriñ ci ñu ci bare bari Ousmane Sonko ngeen àndal 2024. waaw ndax duñ ne Ousmane Sonko la ñu àndal waaye li mu teg muy ay programme ñun loolu la ñu àndal ndax yaakaar naa boo nepp sëriñ bëggut lu jub te boo xoolee doxinu réew mi da ngay xam ne dëgg-dëgg ni réew mi wala doxe des na bu baax a baax a baax. kon da ngay gis ne ñun sëriñ si kon ànd ak Ousmane Sonko mooy li ñu war. sëñ bi foo teg loolu. waaw ndax boo duggee tey ci réew mi amuñu benn ressource boo xam ne suñu réew mi ni ñu koy waxee manqué nañ ko mboolem lépp mi ngi ci biir Sénégal. te booy xool réew yi gën a naqari ci àdduna Sénégal ci la bokk. ndaw yi lekkun ba suur naanun ba mbànni hôpital yi bala nga faa dugg bala ngaa faju góom rek boo ko ci amee di nga sa ñàkk 7000 francs ab góom. sëñ bi nga yeewoo ci réew mi ne réew mu gën a naqari Sénégal ci la bokk nga teg loolu fan. waaw li la koy firndeel bokk na ci xoolal gone yii tey ni ñuy duggee ci gaal gi di dem yamale seen bakkan des fa ak ñu àgg. Barça wala Barsaax. Barça wala Barsaax. kon kooku da ngay xam ne dund gi muy dund gu yéeme la nga gis ñiy jël yoon bii ñuy wax Nicaragua nga gis li ñuy daj ci yoon wi ngir lan seenum réew moo doxut ci ak màndute te am réew bu ñu demee ba nga xam ne ndaw ñi ko war a defar ëllëg ñoom amatuñ ca yaakaar moomu réew mënatuñoo xam lan mooy ak ëllëg kon li ñu leen di posé waat mooy ñu delloo si waat li nga xam ne mooy ñu delloo si waat seen xel te xam ne Ousmane Sonko ni ko yàlla def ñoom ala kulli haal mënuñ ci dara. te insha allahu ñu ngi am yaakaar ne si kàttanu yàlla 2024 dina fi toog rempli président bii ñuy wax Macky Sall insha allah. alors Moustapha Diakhaté dégg nañu kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati muy kàddu yoo xam ne ñu bëri jàpp nañ ni tegginewul sa jàngat ci kàddu yi Moustapha Diakhaté. ok sëñ Moustapha moom dañuy wax ne moom yàgg naa def yu ni mel ndax boo xoolee ki nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu yonantu. wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin comme kooku yow yaa ma toog yëkkati ay kàddu ci moom yoo xam ne tegginewul kon damaa jëlale Ousmane Sonko kon ña koy metti lu moom kon di ñoo waroon a delluwaat ci ginnaaw bu fekk bu delluwaatoon ci ginnaaw xëy na ju aaje ñuy metti lii
ndax ki bàyyiwul yónnante bi moom yaakaaruma da nga fi bàyyi sëriñ ba di fi bàyyi keneen ak keneen ak keneen ku mu mën a doon. waaw waaye moom li ma koy dénk rek mooy mu ñuy sóoraale ñun ñi nga xam ne dañoo bokk sant ne moom nga xam ne buñ tuddee tuddu tëram tuddu santam ñu am lu ñu metti lool ci ay jëfin ak i waxinam ngir mu sóoraale ñu ci loolu. ndax njaxate la. ndax jaxate la te ñun li ñu xamee mooy liggéey jaamu yàlla alquran. ba suñuy maam ba jënn yàlla tey jii kenn koo xam ne gis nga jaxate buy taxawaal wala bu ñàkk fayda wala nga gis ko ci yenn caaxaan waa du ma ne amul de ndax askan nu nekk dina am lu ko rax waaye nag ñu néew lañ ci kon loolu nañu ko dimbalee sàmmale wala muy yëkkati baat boo xam ne ku ko dégg taf sa gémmiñ. waaw loolu moom bëriwut ci jaxate c'est important. am na solo bu baax a baax alors mbokki internet yi ñuy topp ba tey itam ñu daal di leen di fàttali rek ñoo ngi daal di dalal sëñ Abdou Hakim Diakhaté ñu fas yéene nag daal di dugg ci wàllu làmb Ama Baldé ak Modou Lo ñoom ñaar seen làmb taxaw na jamono ji le 5 novembre incha allah ñu war a tooyal seen gemb sëñ Hakim lan nga ma mën a wax tey ci làmb jooju. waaw xam nga mbirum làmb moom day nekk mbir moo xam du sensible la. waaw te làmb bi léegi damay wax ne doole gañewu ko. waaye sëriñ moo koy gañe te fii ak ñuy sëgg ba kenn féetu suuf sëriñ say bëre bàyyiwul kon kooku damay wax ne boo ca waxee ne diw sànga may daan mbettaa ngi mën naa ñëw. sëñ Hakim wax nga lu doy waar nga ne làmb sëriñ a koy gañe. sëriñ a koy daane léegi waaye doole daaneetu ko. waaw damay wax ne làmb bokk na ci li ñu waroon a aaye mooy mystique bi donte ci laa yëglu. ñu aaye ko ci ndax ku gën a ndawle. ndax liggéey dafa yombut. ñu far la millions yu baree bari. waaw nga jàpp nit ko cib sëriñ ba mënut a yëkkati loxoom nga ñëw ba max mu daan. te laaj ay millions loolu damay wax ne moom lu yomb la lool. kon sëñ bi ñi nga xam ne dañu wax ni mystique du làmb. ñi nga xam ne dañu wax ni làmb doole kese la ak xel. kon ñooñu ñi ngi réer. ah déedéet làmb moom ku ko gis xam ne ci jamono bii ñu toll. waaw doole jooju moo ci mujj. ku ko gis xam ne doole jooju moo ci mujj làmb fi mu li ëpp ci li koy daan mystique la. mystique moo ëpp ci li koy daan te mboolem ñaari mbër yi nag nga xam ne ñoo war a dajee muy Modou Lo ak Ama Baldé kenn koo xam ne ginnaawam ñi si nekk ay yaafus lan da cee amut kon làmb ji moom may gis nii si kàttanug yàlla waaw sëriñ bu ca teel a kii rek mën ngaa daanu insha allahu rabbi. sëñ bi sànq wax nga ma lu doy waar laata émission bi xam naa ne doo ko wax ci kaw wax nga ma lu doy waar ci làmb ji ne ma bu arbitre sifflé bu dee dana sifflé yuuxu dana jip fu ñu ko foogewul fan nga teg sa kàddu yooyu. waaw bëri na nit ñi foo xam ne ñi ngi koy xalaate victoire ba. waaw te demewu fa noonu. waaw ndax mbirum làmb moom ni muy soppi ko dafa yéeme lool danaan dem ba fa arbitre ba wole foofee làmb dana fa soppi ko. waaw danaan dem fa sax ba ca mbër ma fa muy bàkkoo mbër ma sa des yëg ne moom jël ñëw na ci kawam kon loolu mbir mu la moo xam ne xeex la muy xeex bu doy waar. xeexu mystique. xeexu mystique la kon làmb ji ku ci gën a bëri mystique. làmb moom ku ci ëpp mystique fii mu toll bu la ci kenn nax. yaa cay gën a fes. rawatina bu Modou Lo Ama Baldé quand même. moo xam bayre la moo xam lépp lu mu mën a doon. Modou Lo ak Ama Baldé ak ña ca ginnaaw ak ñëpp ku la ci ëpp mystique rek moom moo la ci ëpp sens. d'accord gis nañu jamono ji coow li nga xamante ni ñu ngi koy wax ci Ama Baldé jagadi yaram beeg yi ni mel yow sax sànq yaa ngi ma koy junj waaye nanguwoo ko wax ci caméra yi ma nangul la ko tamit jagadi yaram bi nga ne bokk na ci li la tiital ci Ama Baldé loolu nga wax noonu foo ko teg. waaw xam nga mbër moom ñaare dafa baaxoo am xadar waaye Ama toll na foo xam ne xëy na bëri du ko yomb waaye nag xëy na xadaram ak jamono bii ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di bàyyee xel loolu mën naa tax mu jéem a góorgóorlu ngir bëre waaye fii mu toll képp ku koy digal la nga ko waroon a wax mooy mu bañ a bëre ndax yaramam jagadi na te bokk na ci li ko def mooy jekk ko ci mbirum gàllaaj diñ ko cee jekkoon waaye nag fii mu toll nii moom ñi ngi bëgg a yéeg kon Ama fi mu toll nii dañ koo jekku ci gàllaaj diñ koo jekk woon waaye fii mu toll nii mi ngi dellu siwaat te insha allah bu continuer ab liggéeyam insha allah dina dem ba taw lam ci bëgg mu am ko lam ci bëgg mu am ko bu soobee yàlla muy lu am solo sëñ Diakhaté comme ni ñu ko waxee alors mbokki internet yi ñu daal di dugg nag ci wàllu waxtaan wi ndax yaakaar naa ni loolu itam bokk na ci li nga xamante ni moo la gën a soxal alors fi ñu koy dooree bokk na ci wàllum listixaar ak li nga xam ne moom moo di ceet tey ba ma doon différencier ñoom ñaar. waaw xam nga bu nee seet ne listixaar dafay mbir moo xam ne lu ñuy fanaanoo lay doon moo xam werdu yooy def wala ay julli yooy def waaw tëdd laaj sa borom xibaar bii la diw sàngam wax lan la ci wax
léeg-léegi listixaar damay wax ne sëriñ su baree bari dinañ leen ko defloo waaye deesu mën a tekki la nga xam ne moom la gént ga di jox ndax gént dafay bokk dafa mën a bokk di benn tey wuute ay tekkin ndax ci façon yi ak jamono bi mu lay dikkee yooyu yëpp day suyee ci gént moo tax listixaar moom sëriñ dëgg moo koy def ci noonu di nga ko def mu ñëw indil la gént gu leer mel ne nit a taxaw fee ci say nelaw ne la nangam ak nangam ak nangam nga xam ne lii lu leer nàññi la nga jug nettalee ko noonu nit ki xamal ko nii lay demee loolu day am ci listixaar bu dee mbirub seet nag moom mën nga koo xëy di def ñaar fukki nit mën nga leen a xëy tey seetal leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lay mbiram nga wax ko li nga xam ne mooy ay yàq moo koy yàqal ak di téye ab liggéeyam wala wér-gi-yaramam mu ngi ci yëg loo xam ne bu demee hôpital mën nañoo teg machine fu ne waaye xamal ne ko lii daal nangam loolu yëpp ay xeeti rab ay xeeti ngelaw da koy def loolu nag bu ñu listixaaree ba xam li mu doon bu soobee yàlla dinañ la ko wax te insha allahu rabbi bu ñu ci jëflante ñu saafara ko ci lu tax ceet suñ ko waxee rek ñu ne sëñ Abdou Hakim moom a ci doy ndax wax nañu ni maanaam da ngay seetal nit di ko wax ba wax ko la nga xam ne moo nekk ci yaramam te mu di ko nëbb waaw kay jërëjëf xam nga seet it day mbir mu yéeme rawatina sa bos mi ngoog ndax léeg-léeg nit ñi nga gis si ñoo xam da nga leen seetal wax leen ñoom lu wuute ak ñoom li ñu jàpp seen bopp léegi nag boo leen waxee li wuute ak li ñu jàpp mën nañoo jàpp ne da ngaa mënu te fekk nag la nga gis loola moo la yàqal te ñoom yëguñu ko waaw ndax léeg-léeg nga dem hôpital ne sama nàngam mooy metti waaye ñoom bu ñu xoolee feebar la sooke feebar ba loola la ñuy xool faj loola kon loolu it day am ci biir seet léeg-léeg nga ne nit ki nàngam moo la jàpp wala nangam li moo la kii waaye moom xelab dana jàpp leneen mu jàpp ne lii nga ko wax nii loolu dul taxaw kon loolu faawu it ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal ñu di ko bàyyi xel incha allah di wax ne bu dee wàllum seet képp koo xam ne jëflante nañ ci kàttanu yàlla loolu la ci wax incha allahu di dañ waaw te bu soobee yàlla buñ ci liggéey lépp loo xam ne ay jafe-jafe la yu taqawoon ak yow ci mbaaxu yàlla da nga tàqalikoo moom ba set wicc incha allah. alors dañuy dem ci wàllum li nga xam ne moom moo di sangat sangat bi nga xamante ni wàllum kaaraange la waaye sangat bi nga xamante ni wàllum muslaay la sa sangat boobu boo ci doon ñëwaat ak man te wax nañu ne itam sangat bu am solo la ci wàllum bayre waaw xam nga sangat mën na nekk bayra mën na nekk muslaay mën na nekk sax sangat boo xam ne day jëm ci wàllum ngelawu seytaane wala rab yu mel noonu yëpp dañ ci liggéey yoo xam ne yu am solo la muy lu ñu xamee kon sangat yooyu képp koo xam ne bëgg nga ci benn insha allah boo ñëwee dinañ la ci taxaw teg la ci yoon ba nga xam ne bala nga faa jógee di nga sentir yow sa yaram ne am na lu nekkoon ci yow loo xam ne bàyyikoo na ci yow waaw muy sangat yooyu insha allah loolu lu ñu xam la loo xam ne lu seer loolu lay doon lu ñu xam la ndax bëri na ay artistes yoo xamante ni yaa ngi liggéey ak ñoom ci wàllu li nga xam ne moom moo di bayre waaye taal doomu aadama sëñ Hakim wax nañu ni biddiw lu la yàlla suñu borom may la maanaam boo xoolee nit rek di nga ko wax lépp lu nekk ci moom waaye tamit dangaa xam wàllu biddiw xam nga bu fekkente ne mbiru biddiw sëriñ bu su nekk ak xaraf yi nga xam ne moom ngay seete nit loolu sëriñ su nekk da ko war a jéem a xam loolu nag nekkul loo xam ne nii lu yomb la biddiwu nit waaye dana jaral nit ki bu dee si wàllum asraar lay yëngu da koy jaral mu xam biddiwu nit ki xam tabiyaan dina tax boo koy ñaanal mu mën a yomb xamit biddiwum waxtu mi fenq ak jamono bi muy kii loolu mooy tax bu fekkente ne da ngay liggéey nit ki lu mel ne bayra wala lu mel ne xeeti yokk muy ay wërsëg ak yu mel noonu boo xamee biddiwam fi muy fenq ci ngay gaawant bu dee xaatim la nga koy rëddal ci ngay gaaw defaral ko loolu bu fekkente nag mbirum nopp wala lu mel noonu da ngay xool biddiwu nit ka waxtu yi nga xam ne moom lay suux bu dee wilum nopp wala lu koy dott yu mel noonu si waxtu biddiwam di suux te ngay gaaw liggéey xaatim boobu ak yu ni mel bu ko defee nga daal di koy mën a jàpp mu bañ a jël diir bu yàgg loolu nag sëriñ bu ko xamul ngir nga mën a jàpp ni wala ngir nga mën a defal nit lu mu gis dina xaw a jafe waaw wax nañu ne boole ay doomi aadama loo mën la rawatina ci diggante tubaab ak nit ku ñuul waaw juboole loolu moom fii may waxee yow nii rek am nañ ci client waaw te wax dëgg yàlla it mi ngi sant bu baax a baax a baax di boole nit ñu ñuul ak nit ñu weex di boole diggante góor ak jigéen ñu bëggante bëgg a sëy waaye tamit wax nañu ne sëñ Hakim loolu jëwee nañ la ko nee nañu noonu nga mën a dàqee ku nga xamante ni dafa bañ wujju borom këram bëgg a takk loolu na xari ko mu ñëw gisee ak yow nga dindi li ni mel waaw xam nga wàllu googu moom damay wax ne ki ne sama waajur damaa bëgg a takk wala leen ci mbokk yi dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu googu nopp googu moom damay wax ne du taxaw loolu dafa may bégloo dama ciy sawar lool ngi defar ko nit ki nit ki nga xam ne dafa nekk bitim réew te bëgg fa soxna moo xam muy nit ku ñuul la moo xam muy nit ku weex la fii may waxee yow rek am nañ ciy client te wax dëgg yàlla yi ñi ngi siy jëflante mi ngi sant bu baax a baax a baax kon loolu damay wax ne moom ñi ngi siy sant yàlla ndax ñaan moom damay wax ne li ci am solo mooy xabool gi muy nangu gi
kon ginnaaw bu la ci yàlla defalee tawféex ba nga am ko ci rek li si des lépp alhamdulilah rek lay doon. rawatina ijaaba muy lu jafe ci wàllub ñaan te yàlla suñu borom may na ko sëñ Abdou Hakim yaakaar naa ni tamit loolu bokk na ci li nga xamante ni lu am solo la. sëñ Abdou Hakim fi ñuy ñëw mooy wàllub këyit ñu tàggatoowee ko ndax bokk na ci li nga xamante ni wax dëgg yàlla muy lu jafe-jafe wàllum visa gis nañu ñu baree bari dañoo wax ni dematuñu ci ay sëriñ li ko waral dañu cee nax waaye yow gis nañu ay visa yi nga xamante ni wan nga ñu ko ñu gis ko teg ci suñu ay bët mu di ay visa 2023 yoo xam ne génnee nga ko sëñ Abdou boo doon dikkaat ak man ci wàllum visa ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan te jamono ji nga xam ne seen xel dalatul ngir dem ci kenn. ok di ñuy wax ne wàllum visa day mbir mu am solo. muy wàllum liggéey ci këyit yombul. waaw lu jafe-jafe la bëri nekk sëriñ su naan mën nan ko waaye yombul ndax ki nga xam ne dafa déplacé wu xëy na sax ki teew moom da nga ko mën a liggéeyal si changé mu kii mais ki teew kooku am na tur yoo xam ne moom nga koy jox mu koy wérdu suba ak ngoon. bu koy wérdu dana tax yow li nga koy defal mu gaaw a gisee ak rawxaanam ba loolu mën koo jàpp nga xam ne da ciy man di daal di am la mu cey wut insha allahu rabbi dangay xam ne bu dee wàllum kayit moom wàllu googu moom damay wax ne liggéey la bu ndaw a ndaw ci li nga xam ne moom la ñuy def ak wàllum nationalité ba ci jaaro bii day dox ci wàllum kayit di dox ci wàllum bayra di dox ci wàllum muslaay di dox ci yu baree bari mooy jaaro bi d'accord ci anam yu wuute yoo xam ne ni nga ko koy liggéeyee. bëri nay façon tamit du bii kese. waaw même jaaro bi am na yoo xam ne sangat lay laaj. am na yoo xam ne ay verdu lay laaj am yoo xam ne ay sarax lay laaj. buñ si jëflantee ba nga defe ko ni nga xam ne noonu yi lan la ko waxee. insha allah bu demee ba dugg sa loxo bala nga ko takk dina am juróom-ñaari fan yoo xam ne moom lay àndal muy nu ma ko mën a waxee nga xam ne mooy raxas li nekk ci yow ba mën a déggeele ak li ñu def ci biir jaaro bi ak saw yaram nga xam ne da ngeen di ànd seen i mbir di dox si jaaro bi noonu lañ koy liggéeyee insha allahu rabbi buñ si jëflanteeg yow ci kàttan yàlla boo ko takkee insha allah ci lépp loo jëm ci mbaaxug yàlla da nga ci am ndam te jaaro bi li ci am solo mooy dafay dox ci wàllum kaaraange waaye tamit dox ci wàllum xëccoo lépp loo xamante ni yaa ngi koy xëccoo mu doon loo xam ne lu jafe la nga nar koo xëccoo ak mbooloo jaaro bi itam bokk na ci li nga xam ne boo ko takkee boo fa demee koo jàkkaarloo mbaa koo jox loxo rek loo ko wax mu daal ni waaw kon muy kaaraange waaye tamit bokk ci li nga xamante ni wàllu bayre la alors sëñ Abdou Hakim fi ñuy tàggatoowee rek mooy li nga xamante ni mooy wàllu dindib liggéey ndax wax nañu ni ku yàlla suñu borom may nga ci wàllu woowu wàllub dindi liggéey tey boo ci doon ñëwaat ak man ñu tàggatoo way foofu. waaw kay damay wax ne bu dee wàllum dindi liggéey moom dañ ca yor mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la. moo xam lu jëm ci wàllum alquran la moo xam loo xam ne nii lu jëm ci wàllum sunguf la moo xam liggéey bi fu ñu ko mën a def ak lu mu mën a doon buñ la ko defalee moom it traitement juróom-ñaari fan lay doon. ànd ak cuuraay bi nga xam ne moom la ñuy bind li ngay suuroo loolu moom kenn du ko suuroo ci kër waaye ci wanag ci biir wanag ngay tëj suuroo ko fa ndax boo ko suuroo ci néeg wala lu ni mel rek mën naa indil jafe-jafe kër ga ndax mbir mu yéeme la loolu buñ la ko liggéeyalee si kàttanug yàlla wallahi lépp lu mu fekk ci yow insha allahu rabbi day dañ ba set wécc ak liggéey bi nu mu mënti doon lu baaxul lépp lu mu doon lu baaxul te nekk sa yaram bu dee dafa yóbbu sa xel moo xam bu dee liggéey la liggéey bu mu mën a doon ba ci day doxaale cax ba si rab wala ngelawul saytaane lu mu ci mën a doon si kàttanug yàlla buñ ci liggéeyee diirub juróom-ñaari fan insha allah bis ba nga ko def di nga xam ne la nga doon yëg ak li nga yëg tey bokkuñu ci kàttanug yàlla jërëjëf kaddu yu am solo sëñ Abdou Hakim Diakhaté mbokki internet yi moom la ñu dalaloon tey ci Dakar Live ñu bàyyi la rek nga tàggu ñu la doon topp ci Dakar Live. waaw kay di leen sant si seen teewaay di ko rafetlu bu baax a baax di wax ne fii moom miin ngeen ko di fi génnee xam-xam bi nga xam ne moo fi nekk di leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax di wax ne mboolee mi jafe-jafe yoo xam ne nit ki am na ko moo xam yi ñu tudd ak yeneen yoo xam ne mi ngi woon sa xel te egseeguñ ci ndax émission bi moo ko laaj te egseeguñ ci insha allah boo ñu ko gisee ci kàttanug yàlla dinañ la si defal lu kawe njor di wax wa axiru dahwaana ani alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf mbokk yi ñu koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal sëñ Abdou Hakim Diakhaté moom la ñu dalaloon mbokk yi nag fàttali leen day yëngu ci lépp lu nga xamante ne rek dafay soxal doomu aadama moo xam muy wàllum cat jigéen bu mënta am doom ku bëgg borom këram ak yi ni mel kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax yéen itam sant leen jox leen rendez-vous beneen daje jaa ngeen jëf